gis naa ñaar wala ñett yu ñu génn daal yoo xam ne xam naa ni jot nga ne seen bakkan ci wax dëgg yàlla mu bëgg maa gaaw te ñu sonn nañ daal lool waaw ñi ma gis daal xam ne ñu jotagul lay génne am na it ñoo xam ne ñu gis nga fii rek gaa yaa ngi ci fi ne waaw loolu nag moom xam naa ni waaw wax nañ ne kenn ko faatu waaye am na ñeneen ñaar ñoo xam ne yóbbul leen mais xam naa ne daal ni ma leen gisee sonn nañ loolu daal non du souterrain nit ñaa ngi ko wax mais du souterrain parce que mbay nee na ma bi ñuy gas waa ji ne bi muy def fondation bi gas na ba xam ne ko ak sax da nga yaakaar ne souterrain la mais booba ndax fii daa doon barab bu daan taalu lu yàgg xam naa looloo tax ñu gas lu xul xóot Afribat kii waaw Afribat moo ko doon ki liggéey. ñoom yàgg nañ leen a liggéeyal ay bâtiment mu jaar yow. waaw wax dëgg yàlla bari na bâtiment ñoo liggéey lycée bu Daaru Xuloos bii ñoo ko liggéey ñoo liggéey kër sëñ Modou Mahfouz gi ñoo liggéey biir kër Soxna May bari na yeneen ñun liggéeyal ci Dakar ñoo liggéey sunu amphithéâtre bi ñoo liggéey bâtiment yi waa Dakar yi amoon ci université bi seen juróom-benn bâtiment yooyu ñoo ko liggéey wax dëgg yàlla xam naa daal am na moo ñëw ci kawam waaye nag liggéeykat la te it ku ñàkk jaaxaan la man ci la ñu xam parce que man amphithéâtre bi maa koy jiite woon te lépp musuñoo am ak moom benn problème waaw te wax dëgg yàlla lim liggéey lépp daal xam naa léeg-léeg dañ ko jàppe ni ak ndogal moo ñëw waaw parce que kii jënd itam kii tabax lii itam su moom day wax nañ ko seetal matériel bi gën a baax moom muy fer muy béton mi yëpp moom su li gën a baax la lay jënd waaw xam naa daal li ma jàpp la bi ni mu daanoo nii amul woon maanaam waajul woon wala amul woon loo xamante ne mënoon nañ jot ne ca la jëm non loolu moo amu moon parce que lii moom luñ bett la ñoom yëpp gisoo karo yaa ngi tege ak yëpp ci dañoo nekkan ci bëgg fii 2 mois lépp àgg waaw xam naa moo tax ouvrier yi songandoo woon ko mu demee nii waaw xam naa daal waaw baax na jërëjëf baax na